tomb ñaareel bi ndax yu bare bari dañ ko dugalal ko daanaka moom jëruñu ci jaare sax di ko lëndëm kon dañuy ñëw ci laaj bi ci topp ñaari laaj bi ci topp ñu xaw a gën te mooy lan mooy jublu sëriñ bi ci xasida yi sëriñ bi ñu def xasida yi moom ñu ci jubluwoon ak masaal yi ak marañax yi dafa am keneen ko laajoon ñaari laaj mën nañoo ànd maanaam jublu sëriñ bi ci xasida yi ak lan mooy ay dalwaay moom sëriñ jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ci laaj boobu ndax kat kuy def lu ne la ngay def am na loo ci jublu te kuy bind ku ne la ngay bind am nga foo ko jëlee bu dee jublu sëriñ bi ci xasida yi la taxoon di bind xasida yi dajale woon naa ci fanweeri yëf loo xam ne bu ci ne Sëriñ Tuubaa ko waxal moom waaye damay ragal gàttaayu waxtu wi dana tax ma tudd ci juróom rek waaye fanweeri yëf la ba ca njëkk mooy sëñ bi nee ne damay bind ngir jëfe ndigal damay bind ngir jëfe ndigal suñ borom loo ko jox ndigal ne ko bindal loolu sëñ Tuubaa ko wax de nee na xaada li satri al alim al kutuba bi xarqi aadatin waxaala lii uktuba suñ borom mi aji xam moom ma téere yëpp dugal ko ci sama dënn te def ko nag defin mu xotti baax ba noppi na ma bindal kon sëñ Tuubaa da doon bind ngir jëfe ndigal suñu borom waaye da doon bind ngir jëfe ndigal yonte bi karramani xayru baraya bi tubi fii xidmati wallahu yuxli ko tubi yonte bi moo ma taralee gën nga mi def moo ma taralee ne bindal ci li ma liggéeyal te yàlla mooy yëkkati sama téere yi ñaareel ba sëñ Tuubaa yi sama conscience moo ne ma taalifal te bul deng yàlla dana nangu ne nga taalif xaalil lisaan xaal alif bi laa tardin fallaahu minka yaqbila lisaanu xaal bii nag waaye lu sëñ Tuubaa lisaanu xaal boobu moo interpellé woon sëñ Tuubaa ci ma xam ne am daa moo ko wax ne ko yaqul lisaanu xaal lii kun xadiman xamaaka xanil akbaare lisaanu xaal boobu moo interpellé sëñ Tuubaa ci ma xam ne am daa bi muy way banaan yaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansum fal matxu matxun muxattam téere bu doy waar boobu sëñ Tuubaa la ko taxar di taalif di sos xasiidi yi mooy yeesal diine suñu borom ak défendre suñu borom daxaa xilaam yi wa midaadil sutur tajdiida diinillaahi xaafil atir yasubbu an diinika yaa ilaahi wa xatti wa an xiddi rasuulillaahi défendre diine ak défendre dara yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ak dundal sunna ak nag liggéeyal yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam daxaa midaadi wa aqlaami li xidmati ihyaau sunnatahu bil xukmi wal xikami moo tax sunna moom ñu ngi ko doole ci xukm ak xikam sagesse ak responsabilité sëñ Tuubaa ne la ma taxoon di bindaal bokk na ca laa bire mi ndefi nga jëmmi suñu borom daani ilal xat an nasihat il wara li wàcci ladi li xaada ajal wa safa kon fanweer yëpp la gàttaay wax moo gàttaay waxtu bi moo tax ñu tudd yooyu doy na bu dee masaadir yi nag moom mooy alxuraan ak sunna sëñ Tuubaa wayul deful ci xasidaam yi ak téeréem yii lu wuteeg alxuraan ak lu wuteeg sunna benn mu jël yaxub alxuraan wala mu jël maxna alxuraan wala mu def iqtibaas ci alxuraan waaye sëñ Tuubaa lu mu wax alxuraan xadis la moo tax mu ne naxwi yanhul kitaaba wal xadisa wa siina umriya an asa sol xuduusi sama naxwu ak sama xarut sama naxwu dafa jublu alxuraan ak xadis lu mu jublu ci naxwu mooy bindam ak xasidaam yi ba ca des sëñ Tuubaa neen yàlla dafa maa jox xel bu leer nañ ñi bu ñu leeralee leer wax yi lu bii mu nóorun mu nawirun bi nóoral wax yi waxaadi nii xeyril xulamil mux yi naawi li xeyril wara mislal xaruudi mahan wa kalkali xan jamihil kutubi xat naa ba sëñ Tuubaa nee na sama naxwu ak sama xaruut ko jubloo mooy xaside ak li mu waay rek dafa jublu gën gi mu def
te sama téere sama xol man Sëñ Tuubaa mën naa wut mboolem téere yi. Sëñ Tuubaa bokk na ci ay sursam mooy li mu daan bind suñ borom moo koy sax laqana ni fil xatti moxtil wax yi walil janaani saana umriyal mox yi illa ya wajaxal ujuura war jasaa mulhimu nii fi maakit projasaa. Sëñ Tuubaa li ëpp li mu bind ajas la nee na suñu borom jox na ma fay ak yool bi ci li nga xam ne moo ma ko inkeewal moo ma ko ilham ma bind ko tamuy rajas. waaye bokk na ci masaadu Sëñ Tuubaa ay sursam mooy day bind di recopier ci lawhul mahfuus aktubu naaxilan min allawhi wa min xalami wa fi hurufi la umi. loolu xanaa leer kitaabati min lawhi rabbi tanxul laa yamtari fiiha nabihun yaqin ku yow bana jar doo werante ne mbindum Sëñ Tuubaa ñoom ci xasiid Sëñ Tuubaa yi ci lawhul mahfuus dañ ko toxalee. am na xasiid yooyu sax Sëñ Tuubaa dane xasiid yii maanaa bi maa ngi ko toxalee ci lawhul mahfuus mooy xasiida fa taqabbalahaa rabbuhaa lu mu wax kataba llaahu taala anna haadihi al-xasiida min xilaami naasimihaa lafzan min al-lawhil mahfuus mahnan. xasiida min al-lawhil mahfuus loolu la ca wax. waaye bokk na ca source Sëñ Tuubaa mooy Jibriil day ànd ak Sëñ Tuubaa ci li muy bind di ko épaulé di ko dëgëral. sayyaani fil xatti sul aysoomi wa nawaral jinaasa kallasoomi raafaxani tahyiidu sul aysoomi asmaana iqdaami mahal soomi loolu moom xasida yi la. waajaxani tahyiidu sul aysoomi musarrafu fi qidami li soomi loolu xasida yi la. madadu sil buraaxi wal xaysoomi nawara xurbatiya bil soomi waajaxani tahyiidu sil aysoomi fi nasmi wan nasri maxallu soomi. waaye yemul foofu de Sëñ Tuubaa bokk na ci samay source mooy waa ahlu badrin dañuy ànd ak man ba pare dëpp ak man ci li may bind. raafaxani fil xatti ahlu badrin saadahumul baaqi ihtiraamul xadri waafaxani fil xatti ahlu badrin xalal jamihi ajru muhlil xadri. ba noppi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw nag ànd ak moom rikk la am ñu arab jox ko ko ànd ak moom ci li muy bind. yaquudu lil janaasa xayru naasi maxal lusuumi taarikil xanaasi. xoolal bay du ci mawaahibu naa fi ma daxi saafi salli wa sallim xalal mukallim wa dóoru yaxsir musalu aay. nga xam ne Sëñ Tuubaa yonent bi yàlla ñoo ko mos a bay loo sëñ Musaa Ka wax na ko su bindee ba noppi nag yonent bi mooy ñëw di ko corriger. boo demee ci minhul miski fil xawaarixil makki yi nee na dafa am benn bis sëñ Mouhamadou Dagal nee na Sëñ Tuubaa moo ma ko nettali wa minha maa axbarani bihi radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi daf ko ñëwee benn guddi digal ko mu soppi aw bayit te bayit ba kat mi ngi nekkoon ci gën gaa rafetu nekkeen ci bayit bu rafet la. loolu mooy bayit ma xaasa nabiyullahi maa laa yaxlamuhu ila allazi lawhaluhu wa xalamu. yonent bi changé na ko bayit bi ne ko defal xaasa rasulullahi maa lam yaxlami ila alladi xaatabahu bi kalimi. kon Sëñ Tuubaa lii mooy ay sursam la ko taxoon di bind mooy lee mat na fanweeri yëf waaye gàtt waxtu bi moo tax ma tudd juróomi Sëriñ Abdul Ahad. Benno FM ak Touba Fall ak Almouridiya TV ñu fàttali ne Almouridiya waa Mouridiya muy Hizbut Tarqiyyah donc dañ baaxoon ko def ci kaw yi fii lañ koy def si tey ci kàddu gi incha allah. kon mu mel ni rek Cheikh Amadou Bachir ñu jaar sax ñu toppaat ci ñi nga waxoon ngir jëkkante waxtu ndax laaj dafa bari lool dañuy ñëw rek ci laaju ñeenteel bi ak juróomeel
ginnaaw bi ñu leeralee jublu sëriñ bi ak ay jalluwaay te nga wax ne li ci jublu rek mooy laa biire jullit ñi def ko ngir ñaan ak tag yonente bi ak sant ak yooyu ci wax yëpp bi loolu lépp amee nag mbokk mi day wax ne ndax sëriñ bi dafa digle ñuy jàng xasida yi wala sëriñ bi diglewu ko mu di leen ci di ko jàng ak itam bu fekkee ne sëriñ bi ko digle dafa am xasida yu ñu war a jàng ak yu ñu war a jàng wala yëpp la ñu war a jàng. jërëjëf yëpp la xam ci laaj yooyu mbokk mi laaj waaw sëñ bi moo digle jàng xasida ci diglin yu bari ci formule yu bari yu wute danañ indi yëpp xanaa xamul ne sëñ bi wax gi mu wax njariñal xasida rek xeet la ci digle ñu jàng xasida ndax saa yoo waxee dara wax njariñ la bëgg nga ko dem ci njariñ la njariñoo ko waaye sëñ bi ñaan gi muy ñaanal ci ak xasida nekk ko jàngal yàlla nga am nangam na nga am tax dari bi loolu formule la ci digle ñu jàng xasida gi xoolal li mu waxtu mu wax bu naa fi ginnaaw bi mu waxee bismillahi rahmaani rahiim allahumma ya akramu salli ala sayyidina muhammad al-fatihi lima ughliqa ba mu jeex wajhal hadihi al-amdaa jalibatan ila al-imaani wal islaami wal ihsaani wa ila saadati daa'imati wa farrih biha rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam haysu quriyat aw kutibat aw nutir ilayha abadan amin ya rabbal alamin sëñ bi bu déglu ñu jàng ko du ne haysu quriyat wax ne wajhalha bima taraxana biha xuurul xiinu wal wildaanu fil jannati lati wa'ida al-muttaquuna wajhalha min ahabbi sukri ilayka wa ilayhi alayhi salaam waaye ba mu demee ba ca mu jëntal rek tarjumaan bi mu jóg allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa farrih bi hadihi al-mansumati gis nga fii al-mansumati la wax te xasida la ci jub moo tax ay mansuma ak ay makaade sëñ bi jublu ci xasida wala jublu ci xasida donc jar naa tey fii moom bi hadihi al-mansumati la wax te xasida ak wax la jub fii kulli waxtin wa hiin abadan amin waaye li ma taxoon a jóg nag mooy wa habli naas biha ridaakal akbari fii kulli harfin minha ki way xasida gi daal na nga ko may ci arab bu ñu ne sa ngërëm li gën a màgg yow suñu borom waaye nag wa habli kulli man yaqra saxaat daari képp koy jàng na nga ko may tax ak ñaari kër yi loolu kay formule la ci digle ñu jàng xasida gi sëñ bi wut gi mu wutoon ñu koy jàngal xasida loola digle lañ jàng xasida bokkoon na ci ñi ko doon jàngal sëñ Ibra Buuba Fall nga xam ne bokkoon na ci njëlbéen ci waa sëñ Daaru Asan Njaay daan ko wayal ay xasidaam lu njëkk mu ñëw ci sëñ bi ba mu ñëwee ci sëñ bi da koo digal lépp lu mu newoon mu bàyyi ko te féetewoo jàng xasida rek képp dong nag daal di ne ko yàlla ba mu lay bind sama xasida yi tax mbokk yi nekk yàlla am na ku mu bind ngir xasida sëñ Tuubaa waaw lépp naa sàggane yàlla lu mu bind ni mu fonkee doomu aadama bind doomu aadama ngir xasida yi te lii wax sëñ Tuubaa am na bis moom sëñ Ibra Fall boobu moomu mu jàngal sëñ Tuubaa ak xasida ba sëñ Tuubaa génn ñamu àjjana jox ko allahu akbar génn ñamu àjjana jox ko sëñ bi xasida ëpp naa waay fal ëpp naa moke ëpp naa koke ñàkk xam rek la bokk na ci ñooñu ku ñu wax Ibnu Buna Fall algaraj yi daana jàngal sëñ Tuubaa Buna moom keroog bi mu génnee àddina boo demee ci minihul miski fil xawaalif ba kenn ko fekk li muy bëgg a wax keroog bi mu génnee àddina sëñ Tuubaa dane fañ ko denc daal suñu borom jox na ko ci ay yool yoo xam ne nii waa armeel yëpp bég nañ ñi ci armeel yi góor ak jigéen yëpp bég nañ ci Buna moomu ñëw gi mu ñëw ci armeel yi te mbégte moomu nag mu fi ñoo am mbégte mu mel noonu te mbég moomu nag doog ba mukk ku daan jàngal sëñ Tuubaa faatu ñu denc ko ci armeel sëñ Tuubaa ne ko yàlla jox na ko ci yool yoo xam ne tax na waa armeel yëpp mbég moo xam ne mosuñu ko bég te mbég mi doog mukk ngir lan ñëw gi mu ñëw ci moom jàngkatu xasida boobu mbokk yi kon jàngkatu xasida ëpp naa moo koy de ëpp naa fooyee de du lu tuuti de mu teg ci ne wa axraja lahu xamisan abyad wa axbara anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam huwa allati kasaahu mu génn ab yëre bu weex ne nañ ko war a baale yëre bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox mbokk yi yonent bi da jox na jàngkatu xasida ëmb loolu xanaa récompense la kooku de xanaa tëriwul jàng xasida kon waaye xoolal li Sëñ Tuubaa wax
fanwi ma shihta hinda qiraati xasida ma min xasaidi fa innaka tajidu insha allah in kaana bi ma xultu baxda xuruji min jolof aw xultuhu fi tilka sanati xabla al xuruji xubayla al xuruji wa amma al xasaid lati xablaha falaa sëñ Tuubaa wax gi mu wax ne fasal yéene la la sopp saa yooyu jàng sama xasida kooku xanaa jàng lu la xasida bu fekkoon jàng lu xasida du ne kon yéene lu la sopp booy jàng sama xasida ki naan la fasal kay yéene lu la sopp da nga ko xam kooku kay daa digle jàng xasida xoolal xasida gi mu tënkee xaama shahid naa bi karamin wax naa la ñett nag li ëpp ci borom xam ne dañu koy jaawale xaama shahid naa bi karamin xaama shahid naa karaman xaama shahido lii karamuhu ñett la lépp mi ngi ci bindum sëñ Tuubaa fukki bayt ak ñaar xonsoo bi rabbikum min allahiini fallaahu xayru xaafisin muhina tàmbale sëñ Tuubaa nee na ba ma ko njëkkee way li tax ma way ko mooy xam ne waaye ñaareel ba dama ko way ci ndigalu yàlla ak ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma digal ne naa ko wattu naa ko mokkal man sëñ Tuubaa ak képp ko nag ko xam ne bëggal naa ko tax àdduna ak àllaaxira looy wattu kay xanaa da nga ko mokkal dootu përi mokkal ko looy mokkal looy wattu dootu përi mokkal ko xanaa da nga ko jàng kon koy loolu digle jàng xasida la soo demee ci diwaanu majmuha al mustamilatu ala ajubati wa wasaaya Cheikh al Xadim wa fataawihi paas ñeent téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent nee na dafa am benn bis sëñ Tuubaa génn woo benn waay yoo xam ni dafa baaxoon a jàngal sëñ Tuubaa xasida lu bare bare wa xaraja saata yawmin li liqaa'i naasi wa daxaa rajulan xatta xawada lil qiraati li kathiri min alxasaayidi hinda xuruji bi isnin minhu radiyallahu taala anhu ismuhu Mahmoud Fall fa amaru bi qiraati yaa xayra dayfin falamma atamaha ba dem jeexee neen sëñ bi sëñ Tuubaa dafa génn bis ngir dajeeg nit ñi woo ko xam nag dafa baaxoon saa yu sëñ bi génnee mu jàng xasida lu baree bare te loolu nag ci ndigal sëñ Tuubaa la sëñ bee ko digal nag mu jàng xasida yaa xayra dayfin kon kay sëñ bi digal nga jàng xasida yaa xayra dayfin ba mu jeexee sëñ bi ne ko jàngal doomu ndeyam ja mokkum xarom ba mooy ban mooy yaasal bu saaraati bañ pare sëñ Tuubaa ne xasida gu njëkk yaa xayra dayfin ba ma koy way ca géej gi la dañ ne taafeer rek weeru koor weeru feeñ rek ma tàmbale yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila xadadi waayam yu deex yooyu nee na bi ma woowee weeru koor yi ba mu jeex ñu ne taafeer weeru koor yi fer na nee na ma woy yaasal bu saaraati waaye sëñ Tuubaa ne diggante ñaari yaay yooyu gisuma fi luñ togg classé masaar gi moom mënuñu ko allahu akbar maa anni lam ara bi ayni matbuxan fi l muddati allati bayna al yaa ayni mu ne wa haasa shay'un xalil na mimma tadamathu albahriyaat albahriyaat mooy xasida géej gi sëñ sax tudd na fii albahriyaat te jublu ci xasida yi moo tax xasida dañuy bari ay dàkkantal ku deful ndànk dañ la nax mimma tadamathu albahriyaat ay xasaay albahriyaat boo demee ci irwaaw madim bu Cheikh Mouhamad Lam ñu Dagana ci xew-xewu Daaru Manaan bi mu ne ci bis yooyu leen sëñ bi génneele xitaatun ajiba gis nga mag ñi xitaatun ajiba la wax waxul xasida de parce que rabi may motul fukki bayit ak juróom-benn jëm kaw juróom-ñeenti bayit la mu ne kon leen génneele xitaatun ajiba parce que tuddi ko xasida ñun ñooy wax rabi may xasida waaye xita la mag ñi ñoom ràññee nañ waxaala in xuriat bayna aydil jaysi fala shay an tasmaxoona aw tarawna mimma yusuukum wa hiya murattabatun min xurufi rahmani rahim mu ne daal xasida gi bu ngeen ko jàngee bu arme bi ñëwee bu ngeen ko jàngee du ngeen gis du ngeen dégg lu leen naqare ndeke kon am na xasida gu ñu jàng te doo ngir doo dégg doo gis lu la naqare lii de ku dem ci irwaan ñoom fekk ko fa waaw kon jar na jàng xasida Cheikh ma am ñu doon tekki ne sama mbokk ku ñu wax Muhammad ibnu Ali al Yaqubi ñu gën koo xam ci maas gi ci Muhammad Touba gaa yi dañu bañ ko dàkkantele xasida am na mag mu dàkkantele Touba de ñu koy wax Muhammad Touba doon jàngkatu xasida ngir dafa taxaw nag sëñ Touba ak wa kasratu dikri bil haylalati wa kasrati xiraati xasaa'idi seyxi nee na dafa bari lu mu doon tudd yàlla
di wax laa ilaaha illallaah waaye dafa bari lu mu doon jàng xasida mbokk yi nekk am na mag mu bari lu mu doon jàng xasida ñu koy wax Mouhamadou Touba gaa yaa ngi dàq loolu waaye am na de lii ko dem ci irwaaw li dem fekk fa li mu laa samati sayxa biha wa kasrati dikri bil haylalati wa kasrati xiraati xasaidi sayxi waaye am na lu gën a yéeme loolu sax dégg naa ñuy dàq naan mag ñi moom daawuñu jàng xasida lu bari loolu li wutu naag li am ci boo demee ci téere bu ñuy wax an nubsatul mubaarakatu an nubsatul mubaarakatu Cheikh Mouhamadou ñu dagal moo ko bind lu baree bare noonu ci lu mu wax dare sëñ Tuubaa ma ngi ca passe 10 wala passe 15 ma ngi ca mu ne sëñ Mbàkke Buso moo wax ne murid yi ñu toppoon sëñ Tuubaa ñetti xaaj la mu ne xaaj bu njëkk ma ne ñoom ñoo ci gën a doy waar ñoo ci gën a yéeme waaye nee na sëñ bi li fekk Mamadou Anta diir bi Mamadou Anta Sali sëñ bi sampul dara taxawulul dara bi Mamadou Anta Sali wàcc bi liggéey ci atum 1300 ci gàddaay bi junni ak ñetti téeméer sëñ bi sax ci jàngale diirub at ginnaaw ba at moom matee nag la woo taalib yi na leen man saxibanaa lil xiraati faqat fal yantur di nafsi ay nay sal ku ànd nag man ñun ngir jàng képp rek dong na xool fu ko neex mu jëm ku ànd ak ñun nag bëgg lañu bëgg xemem lañu xemem na ñëw ñu ànd dem ba ma xam ne mbooloo mi warante ci diggante toog ak dem mu ne nag fa mbiru mujjee mooy an saxabal jull wa baqiyal xul ñu ëpp dem ñu néew des fa waaye nag mu ne wasaara bihim xalaa min haajir riyaadati gis nga ñu néew ñooñu desoon sëñ Tuubaa da ànd ak ñoom ci tàggatu ci lan bi tajwid tàggatu ci xiif bu metti wal istiqdaamil kasiir ak liggéey bu metti wal hamli ala dikril kasiir bil haylalati wal xasaidi wa diwaanu taxariti jox leen lu ñu sëf lu bari ci tudd yàlla ci laa ilaaha illallaah waaye sëf leen lu bari ci jàng xasida lii boo demee ci at mu mubaarak da nga ko fekk sëñ ma xam ñu daan ne ci la waxee sëñ Mbàkke Buso kon mag ñi sëñ waa daan ànd ak ñoom ci jàng xasida lu bari rawatina ba yoon bi dafa ko sasu loolu nag kon ku ko bëgg a weddi xanaa da ngaa jàngul at mu mubaarak ko banaan mag ñi daawul jàng xasida lu bari wa sayu asayu bi sayu yuskaru moo tax ma dugal loolu waaye nañ dellu ci lañ nekkoon ci mooy xew-xewu Daaru Manaan bi nee na Mouhamadou Touba moomu nee na sëñ Touba bi mu bindee xasida rabbi bi maa yeesul asaana xat fajaa dafa maa jox ndigal ne ma naa ko wattu balaa arba bi agsi nee na ma wattu ko nee na ba arba bi agsee nag dafa maa ko sëñ Touba dafa maa woo ne ma jàng ko jëkkëran yëkkati waxuma la jàng yàlla waaye sëñ Touba fii moom dafay dégg jàng sax yëkkati nag nee na fa xaraxtuhaa kal muaddani damaa jàng xasida maa ngi comme koy noddu ni bàyyi taale mi doon de yëkkati ca kaw wa karartuhaa nahwa salaasa loolu moom danañ ñëw nee na sëñ bi dama doy na kon mbir bi man na kon kay foofu sëñ bi dégg nañ am na ku digal mu jàng xasida ma rabbi maa yetul xoolal man la ba sifaay sax yaa man yërë mu dafa kul daakee la wax falaatu faarix man la ba sifaa wa dum alayhi fil masa wa sabaa wa axlisan alayhi tanaan fa falaa kay yow mi sàkku jañ bépp lor bul tàqali ko ma la sifaa nang sax suba ngoon kay kooku kay jàngal na xasida donte ay wax am na ci am ñoo xam ne sëñ bi ma xanaa bi la wax am kenn ko way waaye isuguma tamit tegtal bu wir ci ne sëñ bi deful lii kon kay foofu sëñ bi jàngal na xasida waaye ba tey feneen sëñ bi wax du mu wax ne wa man araada an yantafia fi dunia wal axirati fal yajtahid fii maa katabtu fii ba xëyita mukk si xaama sa inaa bi karamin ba wax ji àgg kay ku bëgg njariñal àddina ak alaxira nanga farlu ci li ma bind ginnaaw xaama soxin naa farlu mooy lan bastu nuuf si sa kemtulaay kattan yépp nga def ko ci loolu kay soññee la ci jàng alxuraan kon nañ farlu ci jàng soññee la ci jàng xasida nañ farlu ci jàng xasida sëñ Tuubaa diglu foofu loolu kon kay diglu na foofu jàng xasida te al ijtihaad gi mu wax fa lay ceeb ijtihaad mooy bastu nuuf si sa kemtulaay kattan nga joxe ko ngir jàng lim bind te loolu xasida yi la sëñ bi sax digle la jàng xasida
ci xeymam loo nit ñi ci xasida di wane ngëneel ak njariñ yi xasida bi nekk moo tax bari na xasida googu sëñ bi di ñaanal ku koy jàng mu am saxat daari ni àgg sax bay ñaan ay xasida yi day ñaan ku koy jàng da nga am wilaaya waqbal bi jahi tihil bidaaya wa hab man yaqruhu wilaaya loolu ma ko wax ci bidaaya si xidma ak mafaatil bisir bu mag ba ak am wax ci nuru daari ni war wàccaal xuruufaha bu saaraatin tuniiru xalba la si bihaa yu tuli yaamuniru war fax liman bihaa yu tuli dikra wajbir lahu la xaatira wasrax sadra sëñ Tuubaa bu demee bay ñaan ci kuy jàng ma faatil bisiri kay na yàlla leeral sa xol te yàlla na la may aw tur te ubbi sa dënn kay kii kay bëgg na ko jàng xasida googu su ko bëggutoon du ñaanal ko jàng xasida googu waaw waaw kon jeex na ma lee ko jàng ma di ko jàng bu benn bi ñëw mu ma kaay wax ma li la wax xaadimaat lool ma di ko wax waxi génn kon daal di tàng génn nii la ma def waxuma la waxi génn waaw lu mu la woon saa iran laa lay laaj kon man ngaa xam ne li nga wax ni lépp a ngi ci xasaay bi loolu leer na allahu akbar wala sal xabaru kal xiyaane kon li ñuy xibaar bu ko tëgg nga jàkkaarloo am na ci xasir yooyu Sëñ Tuubaa ñaanal na ku ko mokkal am saxaat daari ni yenn yi ku koy jàng am saxaat daari ni yenn yi ku ko mokkal yàlla musal la seytaane xoolal haadihi abyaatun naafihatun munjiyaatun fi wal xadim yii ay bayit la kay yu jariñ di musli àddina ak alaxira moo tax ma ne allahu muhammadu moom la ko tënkee allahu afdalu man fal xawfi xat la jaa lahu wa akram man bi suuli xat fa jaa am na ci bayit yoo xam ne Sëñ Tuubaa dane man xafisaha laa yuxwihi muxwin xataa yadxulul jannata la ci xola ku ko mokkal daal seytaane mënu laa beewloo ba kan nga dugg àjjana moom na nga ko tënkee allahu muhammadun moo tax ma ne ila siwaaya bi shaqaayi xat sahaba kulla lahinin laa ara man nahaba kon sëñ bi digal na nekk jàng xasida sëñ bi nee na te nett li bu wér na ngeen fonk julli bu ñuy boole julli ñi bu ñuy lim julli ñi boole leen ci na ngeen fonk jàng alxuraan bu ñuy lim ñooñu yàlla boole leen ci na ngeen sax ci jàng sama xasida yi bu ñuy lim sama ñooñ boole leen ci na ngeen sax ci liggéey moo tax ngeen mën a boole ñeenti yëpp koy kon kay foofu Sëñ Tuubaa di fa jàng xasida yi lépp lu tax a bokk ci ñooñ Sëñ Tuubaa ku yàq Sëñ Tuubaa kay la lay may loolu da nga ko fonk da nga ko jàpp da nga ko téye da nga ko wormaal te mooy jàng xasida yi loolu leer na xoola fulku njaarim bi fulku bi ñuy jàng njaarim gaa yi moom dañuy bañ ko jàng ku def bi su xasida Sëñ Muntaxaa moom daa mel ne weeru xasida la def fulku bii moom jóge Tuubaa dem njaarim te fulku bi doo nga yóbbu la ngor bi yëpp nga toog déglu kuy jàng xasida moom du bisu xasida xanaa weeru xasida xoolal fulku njaarim bii sëriñ bi moo ko njëkk a tàmbali ci nekkam daana ko def sëriñ Mouhamadou Diop Dagana moo ko doon jàng ci kanamu sëñ bi moo ko doon tànnal ay xasida yi muy jàng ginnaaw bi sëñ bi laqoo doomam sëriñ Basiiru jël loolu wutal ko waxtu bu précise dajale xasida yooyu sëñ bi daan jàngaloo si Mouhamadou Dagana ñu di ko jàng loolu mooy li Muntaxa Géey di jàng bi ci des nag Cheikh Abdoul Ahad bi muy Sëñ Tuubaa moo ko jox sëñ Moussa Bassirou ne ko lañ koy jàng ma barke na ko ci liggéey bi boo demee ci téere bu ñuy wax jawaamihal kalim fi ma warada xanil xabdil xadim min ulumin wa hikma muy téere boo xam ne ku ñuy wax sëñ Silla ibnu uxtu Seex moo ko bind di mag mu Sëñ Tuubaa yaroon page 53 neen dafa am bis boo xam ne dañ maa yéegi ba jege asamaan ci ndigalu suñu borom Sëñ Tuubaa nee na damaa yëkkatiku di yëkkatiku ba jege lool asamaan nee na suñu borom diyaale man foofu loo xam ne nii du ma ko wax ci àdduna damaa ci sant yàlla rek borom téere bi di Mouhamad Sil ñu gën ko xam ci Sëriñ Sil mu ne nag yëkkati googu may wax nag du mbirum baatin de yëkkati saaxir laa wax denn li ciy firnde mooy noddukat bi dafa nodd waxtu gee sëñ bi yéexe ñëw ñu di ko xaar ngir xamuñu fa mu fàddoo ñu toog diir bu yàgg sëñ bi ñëwul ñu nodd ñaareelu nodd sëñ bi ñëwul ñu toog lu yàgg ñu nodd ñetti noddel
sëñ bi ñëwul nee na faduhiya li saalika xilmaanun taxawadul qiraata li kasirin min al xasaidi fi baadi al awqaati bi isnin min radiyallahu anhu ñu woo ay xale yoo xam ne dañoo baaxoon jàng lu baree bare ci xasidaam yi ci yenn waxtu yi ci ndigalam kon ndeke jamono sëñ Tuubaa am na xale yu daan jàng xasida ci ndigalam rawatina sax ci jàkk waaw mu ne rubama sax yeddaxoo nag baxdu xaasatihi lil istimaa indahum léeg-léeg sax mu woo nag sax ñenn ñi ko jege ngir ñu déglu xale yooyu sëñ Tuubaa mooy def loolu xanaa lii xam naa du bisu xasida yi nag ku toog di jàng nit ñi di la déglu wala ngay durus mu ne wa yubassiruhum nag ay tafsirin maa xaayatil farahi bi nafsi di leen bigal nag fu mbig li mën a yam ànd ak loolu moom mu bég lool belli ci boppam moom sëñ Tuubaa kon xasida yi kenn daan bégloo sëñ Tuubaa nee na nag bi ñu defee loolu nag ba noppi sëñ bi soog a ñëw ci jàkka ji wala xale yi bu ñu ñëwee ci biir jàkka ja xale maa daxalu masjida li ijaabati da'wati xale yi ba ñu duggee ci jàkka ja mbokk yi nekkee kon jàkka sëñ Tuubaa ci biir jàkka ji daañu fa jàng xasida nee na fa amarahum as-sayyidu as-sanadu Seyxuna Masamba Mbàkke radiyallaahu anhu bil qiraati sëñ Masamba diggal leen ñu jàng fasarahum fiihaa ñu sóobu ci njàng mi xataa atammu maa kaana yaqra'uuna bi hadratihi xam bañ jàng lañ daan jàng ci kanamu sëñ Tuubaa ah mbokk yi nekkee mag yi toog nañ nodd di xaar sëñ Tuubaa julliwuñ sëñ Tuubaa ñu woo ñu jàng xasida ñu jàng xasida ah lii de ku dem téere sëñ si fekk ko kii da xanaa moom ñii da xanaa daawuñu tere jàng xasida moom waaw jàng ci biir jàkka ji ci jàkka sëñ Tuubaa te moo ne dëkk bii nag di Tuubaa am na jàkka yoo xam ne dañu fay tere ko jàng xasida was sa yóbbu sa yuskur danañ ci ñëw dëkk bii am na fi jàkka yoo xam ne dañuy tere ko jàng xasida xanaa kay loolu la ñu war a lijjanti ba noppi soo ko lijjanti jàng ko xasida yi nee na bañ jàngee loolu ba nokk na nee na nit ñi na xaw a jaaxle ñenn ñi daal dem ñibbi seen kër ba jàkka ji ñu néew a ca des sëñ ci la nee na man ci ñu néew ñoo ñu laa bokkoon nee na ba demee ba li ëpp ci guddi gi dem sëñ bi soo ko ñëw nee na ñu liqaam sëñ bi jiite julli ba mu jullee ba noppi mu ne nañ toog xaar nee na ñu toog xaar kem li mu def subhanallah alhamdulilah allah akbar sëñ bi ubbi bunt bi laaj ab bant daal di wax ne li tax ma yeex a julli si mooy ba ma jullee timis ba noppi dañ maa digal ne ma demal ci barab sàngam ci kër gi nee na ba ma àggee foofu toog rek diir su gàtt rek foofu laa la ñu indi mel ni ab bant wala buum mu toll ak bant boobu nee na ma jàpp ci di yéeg ba sama diggante ak asamaan mi ngi toll ak ñaar fukki xasab te lii kat borom téere bi nee na du baatin de nee na zahir la mu ne foofu laa leen jugee nag ñëw fii jiite leen timis jiite leen gee borom téere bi nee na sëñ Sylla nee na am ku nekkoon foofu ci ñu jege sëñ Tuubaa ñu koy wax sëñ Seex Xari Jàng nijaayu sëñ Basiru la mu ne ko man de xaw tuuti mu ubbi bunt bi ngir fekk si la ci biir jël si la mu ne ko law talabtanii fi dunyaa lam tajidnii soo ma wër ci àdduna doo ma gis nee na mu ne waxaala aydan rajulun min saarati bayaadin ismuhu abu madyana xulhu bil arabiyya nee na benn naar bu fa nekkoon benn waaju yoo xam ne ab naar dafa nekkoon ne li nga wax ko ci arab sëñ Tuubaa wax ko ci arab naar bu ne ko kayfa si'aabuka ila samaa'i bi ruuhi saabta ilayha am bi jismi dama bëgg daal xam dem nga dem ci asamaan si ruuli woon wala yaram sëñ Tuubaa ne ko bir ruuhi wal jismi kama ra'aytumuni sama ruur gii ak sama yaram bii ñi ngeen ma gisee noonu laa demoon ci asamaan waaye la tax may nekk ci xisa bi rek mooy xale yooyu ñëwoon ci biir jàkka ji ñu jàng xasida ñu xam ne kon am na xale yu newoon ci sëñ Tuubaa lay seen nit mooy jàng xasida kon kay kooku daa jàngulu xasida allahu akbar am na bis boo xam ne nii sëñ bi daa dégg ñu jàng xasida gis bul xulóob ñu jàng ci ba àgg ci wan fajaral naaw annabiir min yaddi fi takarumi sëñ Tuubaa ngi toog ñuy jàng ba agsi foofu kat mooy sëñ Tuubaa di waxee xar baax boo xam ne yonent bi moo ko defoon mooy ndox ball woon ci loxo ndox ball ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu agsee foofu rek loxo sëñ Tuubaa ndox la ci xel bi ba taalibe bi ñëw di ko dégg bu mu la jaaxal nag ndax lu ab yonent def muy sa dagan na ab wali def ko muy karaama loolu sëñ Tuubaa ko wax
am na bi sëñ Tuubaa dégg kuy jàng xasida gis bu ba àgg ci xat xaama xayrul basari wasta xiyaaru sumari ila dawit takaburi kalbadri wasta anjumi sëñ Tuubaa ne bërépp ne ku wax loolu ñu ne ko Mbàkke yaa ko wax mu ne damaa yaakaaroon kenn da ko wax ba rawuñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax xasida dañu ko xamul am na lu wér lu jógee ci am laal te mag ñu bari xamoon nañ ko muy aw bayit bu nekk ci xasida Jasbul Xulóob ku ko wax ci kanamu fa ñu robee ab néew waa ax la ba di leen teew ca rob ba sallim xalaa ba di leen jàllaa bi jul xulóob xalaa sawil maqaama xulaa bi wax sami sëñ laxat nee na ku fekkee ab janaasa nga wax ko fa waa ax la ba di leen dañ teew loolu danañ teew rob boobu am na ci bayit boo xam ne moom ci jës bu am na ku toog fii ku ñu wax sëñ Mouhamadou Ndiaye moom xam na ko lu gaaw la ci génn nit kaso saa yoo jàngee xasit bi ak si foofu nga baa moo tudd kooko génn kaso léegi kon sëñ Tuubaa daraan jàng xasida waxuma la sax digle xasida waaye sëñ Tuubaa daraan jàng xasida di digal murit ñu jàng xasida sëñ Tuubaa daraan yëkkati xasida ñi ko murit yëkkati ba mu nekkee ci géej gi ak bi mu ñëwee daaju Mawaahibu Naafi bii nga xam ne sëñ Saliou nee na ko man sa murit saa di wér na mooy daaju sëñ waa sëñ Sàmba yi sëñ Masamba moo njëkk a dégg sëñ Tuubaa di ko yëkkati ak guddi mu koy jàngal ba sëñ Masamba xëyee xibaar ko taalibe daaj ko ci kanam sëñ bi loolu yéem ko lool ne leen ci malaaka yi daa ko dégg nekk malaaka yi sax dañu jàng xasida mbokk yi xasida sëñ bi daana ko bind sax di ko naan di raayoo ndox ma daana sax jël ay xasida di diggal ñu koy sulaale ak ay néew loolu sëñ bi def na ko ak sëñ Basiru Sise Jaxa ak sëñ ma Fatim Sylla ak ñu bari bari ku dem ci Minhul Miski fil Xawaarixil Mbàkke yi fekk ko fa yemul sax foofu sëñ bi yemul ci bind xasida di ko naan di raayoo ndox ma di diggal ñu koy jàngal di ko xëy moom loo amoon ay jàngkat yu bari sëñ bi yemul loolu sax sëñ bi sax daa àggoon bay jàngaloo waa barsàq mi waa këram yi waajur doom yi di leen jàngaloo xasida wakkaane xaqan bii ñuy jàng sëñ bi daante ñu ci kees waa barsàq yi di ko yëkkat sëñ bi di dégg baamu yooyu ngay dégg asabta faroni si waanaa yooyu ngay dégg sëñ bi moo naan diggal waa barsàq yi di ko baamu bañ koy bind waxuma loolu sax waaye xasida ko jaay maraaxib soxna ma dema jaxate jàng na ko ci kanamu sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa yëkkati moom jox ko tàngal kafe tàngal ataaya jox ko kooku xanaa kon ba jël ko jàng xasida ñu ñëw ci xasida ndax lu ñu war a jàngal xasida yëpp lu ñu war a jàngale am lu ñu war a jàngal loolu moom laaj bu gudd la loolu dafay laaj nga xam sëriñ bi xaaj gi mu xaaj xasaayid mi ñu bari dañ ciy daal ak xaaj bi ne lu mu ci wax ay jamono ak lu mu ci waxaat cëg mu jëm maanaam sopp gu xam sëñ bi moo xaaj xasida yi ñetti xaaj bu dee nag bi nga xam daal moo ko dajale lu mel ne xisnul abraar mawaahibul duhaawul kabir mawaahibur rahmaan sayful amaan yépp sëñ bi ko dajale ak mañ ma ko nóoree bi waaye nag li ci ëpp ci xasida nag mooy yi mu fent nga xam ne yooyu moom banaata fikri say xalaat kenn teg ko ci yooyu mu ëpp man la ma sifaa yi bidaayatul xidma muqaddamatul xidma muqaddamatul amdaa jaalibatul manaaxib man la fawseyni tey sirul xasir yooyu yëpp ci xeet yooyu la sëñ bi nag moo xaajal ba xam xasida ñetti xaaj bu njëkk ba mooy la jiitu géej gi moo tax ma ne ci assasine 1301 ci gàddaay bi du sori 1882 ñu ma am na lewee ba ci déwén sa ba ci jay sachin ba at muy dem ci géej gi nga xam ne kon mujj bay sachin la loolu fukki at la ak ñaar loolu mooy benn xaaj bi mooy lu jiitu géej gi bidaayatul xidma ci la bokk muqaddamatul xidma alaa man alayya sakawtu seen yéni tonfoto man la faw sëy ni man la si fàyyi mu faati si bu njëkk ba jes bu njëkk ba muqaddamaat bu njëkk ba yooyu yëpp ci la bokk yii nag sëñ bi wax ay jamono ne wa anna maa xablaha min al makaatibi falam yuqbal minhu shay'un la ko jiitu ci mbind mi nanguwuñ ci dara xanaa sëñ bi kay bu fa duggoon téere xam-xam yi kon ay jawhar nafis ak yooyu war si ko jàng ndax nanga su ko
kon fii sëñ bi ba nga xam makaate bi xas yi la ci jublu waaye jubluwu ci yële ndax kon day mel ne kon yeew su ko jàng kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi ay jamono sëñ bi gën a nanguwuñ ko waaye sëñ bi dem na ba ne nangu nañ ko moo waxal boo xam ne li balsasin min asasin xabilta xasaidi kama laha ba jalta li tàmbali asas ba ci balsasin 1332 muy at mi si at gën a àddina nee na nangu nga sama xasiidi yépp màggal ko yemoo ci nangu ko waaye danga koo màggal te kat moo waxoon li tàmbali asasin ba ca gees si nangu su ko fii li mujj waxaat mooy nangu na ko mag nag boo waxee ñaari wax xool ba mujj nga jàpp ko la mujj wax mooy dëgg ci moom teyit nit yàlla day dox nitu yàlla day dox teyit mën naa dugg ci xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabiina rafaxa maa katabtuhu min asasin rafaxa sukuuri fi imtihaani masasin la ma bindoon tàmbale ko asasin nangu ko nangu yëkkati ko loolu ba kañ nangu sant ba ca mujjug masasin loolu njaareem la nga xam ne sëñ bi juróomi at la fi defaat xabirta lii min asasin li balsasin munabbihan fi saaka xamal asasin ak rafaxa maa katabtuhu min asasin munabbihan fi rafihi fi hamsin wax ji moom amul dara lu ko folli nangul nga ma la ma bindoon tàmbale ko ci asasin 1300 ci gàddaay bi yéema nag ci yëkkati gi nga ko yëkkati mu jëm araf ak kursi ci kañ ci hamsin mooy at mi sëñ bi mujj def njaareem kon ki naan nag sëñ bi xasiidu njëkk yi fole na ko wala su koo jàng sukkandikoo fii war naa xam li ñaari wax yi nag day niru tranxut waaye du tranxut nit ku ne léeg-léeg nga xam sa bopp loo xam ni ñun ñii kenn ku ne xam nga sa bopp loo xam ni daaw xamu ko woon amaana ñun ñii ñu ngi toog daaw naan wér nañ ko lekk te fekkal moom am na feebar bu nekk ci ñun ginnaaw gi nañ ko soog a yëg te nit yàlla day dox kon lu njëkk la mi ngi noonu am na sax boo demee ci minnihul miskiya fil xawaarix ndëkk yi lu Seex Muhammadu doon wax muy lu wér péng nee na dafa am bis sëñ bi yeex a julli si suba ba jant bi bëgg a fenk mbooloo mi wuute ñii ne nañ julli ñii ne nañ xaar sëñ bi ñii ne nañ benn imaam mu jiite ñu ñii ne nañ julli kenn ñii ne nañ xaar sëñ bi fañ nekkee loolu sëñ bi agsi ñu taxawal julli sëñ bi sëlmal sant yàlla digal mbooloo mi sant yàlla daal ne li taxoon ma yeex a ñëw mooy suñu borom daf maa diggoon ne sama xasiidi yi sama mbind mi da ko tàmbalee ci asasin ba ci amasin da koy yëkkati ci aras daal dema nag waxtu wañ ko yëkkati yow sëñ Tuubaa da ngay fàdd mais nag bañ jullee gee lañ tàmbaloon di ko yëkkati mu fàdd ba ngeen ma gisee léegi nii kon daa mel ne kon sëñ bi lim bind ci xasiid yi kon bari ñu tàmbalee gee ba jant di waaj fenk ñuy yëkkati xasiid te xam naa ne ña ko doon yëkkati moom ay malaaka rek ba gee kon mbokk yi sëñ bi bind bari kon lii moo tax ñu xam ne dafa laaj déggin dafa laaj taawil ndax ñaari wax yi safaanu wuñu benn wax la waaye xaalu waxin wi ñoo wute moo tax jar na tey gis naa sax nag koo xam dafa àgg sax ci ëppal di wax ne xasiid yooyu dañu ko mën suuxal jàng ko dafa araam wala jàng dafa warul am ñu koy wax te loolu njuumte la gis nga xasiid ak si nit sëñ bi da ko fa fekkoon muy ñaan gu am njariñ ñaan gu am solo muy duhaa say fii ku dem ci téeréb bii ñuy wax téeréb Cheikh Omar Fouti bi Hizbu Rahim muy rima wala nga dem ci wax bi maxaan yi da nga ko fekk la ñuy wax ca duhaa say fii muy ñaan gu am njariñ gu am solo sëñ Tuubaa ñëw barkeelal ko waaye loolu kay barke bi moom du daj xanaa sax bu ñu nangul doon sëñ Tuubaa li mu waxoon ne nanguñu ko waaye lee moom nangu gi amoon fi ba noppi tey dafa am leen lu ci amaat la ñu bari li borom xam-xam yu bari xamul gis nga sëñ Tuubaa la mu njëkkoon a bind ak li mu bind ci géej gi suñu borom da koo wax ne ko folli ko ba noppi joxaat ko ndigal mu woyaat ko loolu sëñ Tuubaa di wooye tab yi du maanoo si xam ne xidal ñu bari ci jànkare loolu da leen réer tab yi du maanoo si xam ñel xidami li wàccillaahi taala li si artal xidam loolu tax sëñ bi da ko waxee mu leer nañ sëñ bi da ne bismillahi rahmaani rahiim allahumma bi haqq wajhillaahi taala karim
salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wamhu kullu ma katabtuhu qabla xaama jaysisin wa habli tajdidahu min baksasin li wajhika al-karim yaa man akhrajani xaama jaysisin min xayrika wa min xayri rasulika sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla na nga far lépp loo xam ne bi naa ko lu njëkk a jaysisin may dem ci géej waaye na nga may ma beesal ko ci baksasin moo tax xasida yi ñu jàngaat yëpp ñu bari dañuy yaakaar ne xasida yooyu la waaye xasida yi Sëñ Tuubaa yeesal la jësu Sëñ Tuubaa yoon na ko njëkk bi dem ci géej hamidtu rabbil alamina hamdan yadumu kulli hiin la tàmbali woon bi mu wayaatee la wax alhamdulillahi haqqan mubin man kaw na woon yebin yow nag boo jàppee turu jësu bi rek naan jësu ci xasida njëkk wala su ko jàng te sëñ moom wayaat na ko ba dugal ci xama bak seen kay kon lu ñu war a jàng la moo wax bu naafi sëñ bi yoon na ko ci njëkk ihdi hiyaali zawul bukaay la woon bi mu koy defar mu ne ihdi hiyaali bi laa bukaay mu bokk ci gi xasida ginnaaw xama bak si moo tax ñu jàng mu waxit mat la foofu seeni bii sëñ baa nga ko yoon ci Tuubaa gu njëkk ca xama wasu si waaye sëñ bi da koo defaraat moo tax dañ ko war a jàng waaye yow ki jàppal nag xasida yi jiitu géej gi mat la foofu seeni ci la bokk te xamoo ne sëñ bi da koo yeesalaat yow da ngaa nekk ci terega te sëñ bi moom defaraat na ko ba joxe ndigal ñu di ko jàng am na ñoo xam ne sëñ bi mu koy defaraat bi mu agsee ci waccal fu rabbi minal mu ajjala jaali batan li mënoon mu ajjala foofu la yam am na ñoo nag lépp la sëñ bi defaraat ndax la suuf ma ray rek jëne mu xam ne sa am daal yi sëñ bi woyoon na ko Tuubaa ko njëkk la woyaat ko ci géej gi bi mu agsee ci tab yul maanu ñoo xidam mu woyaat ko ci xaj sa seen rab bi xuróo ji maxka min xam ne xaj sa seen mu woyaat ko kon yow mi comprendre loolu naan xasida yi jiitu géej sëñ bi nee nañu ko jàng kon mu xam ne daa kenn waru ko jàng waaye sëñ bi dafa defaraat ngir suñu borom moo ko jox tabiiru maa nu fi xam ne xidam lañ folli woon ci liggéey bi mu defaraat ko loolu nag ñu bari ci borom xam ne dañu ko xamul mooy indi problème ak tarxee ci bunt bi kon foofu day naa yem ci wàll boobu xaaju ñetteel bi nag moo tàmbale ci jay sa sin wala xaaju ñaareel bi moo tàmbale ci jay sa sin muy géej gi ba ci bak sa sin jay sa sin ba ci bak sin moo tàmbale ci 1895 ba ci 1904 muy fukki at xasir yooyu ala ina ni usni ala ina ni arjo reben xafurin xamitu ma nii xima nii ak yi sëñ bi wax ne warta feeñ te du feeñ nga xam ne moom benn génn ci sëñ bi da ko sànni ci géej gi yi musul ko yi mu ngi ca biir jaww ji mu ngi ci jaww ji yéegi ci diggante ard ak kursi loolu la ciy firnde sëñ bi nee na ci minu baax xadim sëñ Basiru moo ko wax sëñ bi dane gaal yi fees del ak sama diyaale sama borom sama xalima sama làmmiñ amul fi benn araf bu génn yàlla ak indi bi suñu borom nangul la ma nangul koo xam ne nii ku dul man dag ma ci ñee yàlla dana ci pukkare woo ci malaaka yi yonent bi sallallahu def na ko jàng ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di ci pukkare woo yeneen anbiya ak mursalin di wane xeetu Muhammad ni mu gën a yeneen xeet yi daana wax ne soxlawul mu def di ko gis suñu borom nangu na ko yàlla nangu na ko yonent bi nangu na ko te seeral na ko ak ay malaakaam ci malaayikul axlaa waaye mbokk yi ndekk yomal xiyaam yonent bi dana teew yeneen yonent yi teew ñu jàng xasida kon kay xasida war na koo jàng ci yëpp loolu la wax wa anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tuqra'u alayhi wa yubaahi bihi xayru min anbiyaay ku dem ci minal baax xadim fekk ko fa moo tax am na ci yooyu da koo suul am na ci yooyu da koo sànni ci géej gi am na yu ma indi defaraat ko moom nag xasida yi géej gi yépp nee na sant yàlla ak tudd yàlla ak jihaad yooyu xasida géej gi wax na ne xasida géej gi mi ngi bokk ci kimtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lim taalif tàmbalee ko ci xaama jeg sin ba ca xaama jeg sa sin muy fukki at yooyu mi ngi bokk ci kimtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme nag ñu xam ne li ëpp ci xasida yi wax ne xasida yi yu jiitu géej gi war su ko jàng xasida yooyu war na ko jàng ndax sëñ bi da koo defaraat yi ci ëpp am na ci yoo xam ne yu géej gi la sëñ bi moom yoon jàng ko yaa xëy na day fen wax naa ko léegi yaasal bu saaraat yi rabbi bi maayesru raay yëpp dañu ko an jàng ci kanam sëñ bi sëñ bi yeesalaat jaalibul maraaxib ci la bokk kenn ku ne xam na ne jaalibul maraaxib sëñ baa ngi ko wayoon ci géej gi waaye bi mu ñibbisee
ba ak fi sab yi du maanu si xam yéen xidam lam folli woon te war koo defaraat ba mu koy defaraat ci la wayaat jël malaaxib ba mu noppee jox ko sëriñ Balla Faali jàng ne ko nga da ci yar saw ñoñ kam joxoon xasiida gi sëñ Tuubaa da ko wax ne ko doole xasiida gi bokk na ci fii ngay jógee ci man ba fa ngay àgg sëñ Balla Faali jàng armeel yoo fi romb ñu jéggal waa armeel ngir doole xasiida gi am na ñu naan xasiida yi géej gi wala su koo jàng wala su ko nangam li sëñ Tuubaa wax ci xasiida yi ginnaaw géej gi sëñ Tuubaa wax na ko ci xasiida yi géej gi wajaxal tama katabtuhu min xaama jay sa sin ahaba ilayka min xayri quraani wa min xayri ahadisi xalihi sa yaa def ma bind tàmbale ko ci jay sin mooy at mi dem ci géej gi moo la gënal yow yàlla lu dul alxuraan ak hadiis ñetteelu xaaj bi nag moo tàmbale ci bak sa sin ba ci wam sa sin muy lu tolloog ñaar fukki at ak juróom loolu nag sëñ bi wax ne ku bëgg njëriñu àddina ak alaxira na nga sax ci loolu kon mbokk yi day mel ne bu ñu xoolee xas yi nii la ko sëñ bi xaajee am na yooyu dana woon nanguwuñ ko mu dem ba ci yàgg ne nangu nañ ko am na yooyu moo maye ñu jàng ko am na yooyu da koo beesalaat mënees na koo jàng kon loolu mooy tontu boobu sëñ Abdou Lahad ci wàllu foofu